faramarendi baye falam dafa dess quoi day jema ñew Sénégal limay gol jigen ni doole di sol seen logo man goma yoy faramarem ma dama la gëmon mais dama la wéddi bi ngay jowé yeufu nanté baye fal deug du falé gol jigen ni yow da ngay fréquenté gol jigen li lay ñor suba ba ngor ñor na la sa faramarem dafa dess goma la yow waalé gol jigen wa jugel fi nga ya walé bo sa ñor mu doon sam ak yow nanan ay gol jigen ya walé bo sa ñor mu doon sam ak mënu sonal mënu sonal taxul nga mani Sénégalais dañoo soxor ba muy liggéey ci dëkk bi chaque événement mu ray ay nak saxega may ñëpp ñu ki mais Sénégalais ay défaillant lan gaay nañ baye boy mu jox jowam dañoo tollu ay affaire de ay sol nak man ci xet bu ma gisee dama carrément wala ci def dafa rafet nañ baye boy mu jox gaay ay défaillant lan Sénégal bi ay défaillant lan ay tuddu gën na fi nekk fi am nak digënt leneen fi ay ali badara pétrole bank lañ jox suñu 400 000 man baye wax ji wax jami pétrole bank 400 000 yaa fa ñu jël 400 000 tekkene wax commencé di nek ci boy yow amul d'accord yow da nga japp ne wax yépp dañu bëgg fay 400 000 dañu bëgg sul gaz billahi la la walal badara wax yépp dañu bëgg fay 400 000 man ñu fay sunu 400 000 tawsi baye ñew sunu fay sa 400 000 gi na xaru 200 000 yeen 200 000 nga def ko sa njabot lolu tamit nañ ci wax tamit nañ baye boy bu job jobam ci nga ko brandi dama la wax wa sé ko suma nek président lo dara neku ci dara neku para maram len wara baye japp ko nga wara baye mu liggéey limi def Sénégal day dimbalé di aider waaw nan nga baye mu liggéey waaw ñun sa doon bëgg mon doon président de la République lo leen bëgg président le faramare wali sek nek président waaw réew mi yëpp am jamm ñëpp am faramare waaw ñun lo leen bëgg quoi ñun baye boy mu jox mais attends est-ce que gor wara tak ay chaîne ay accessoires genre mel non si si gis nga boy bi ku soñon fi ni mu nek sa mag wala sa rax wala sa jëngal wala sa ndiyay man baye wala sek na ay gor jigen la ma xam wala sek su ko neex sol ci ko neex legi yow han su ko neex sol ci ko neex sénégalais man baye dañ bay rumeur quoi lolou baxul dal fi gis nga ñu xamantene ñu ngi sol ay yele éliminari ta neku ay éliminari tu ne gis tay day ben Aline Badara sol tay ben yere éliminari ta fekk nekul mom xam nga man ba yi nay dal man ba yi nay quoi si baña sol ay sen mais sen fi lan nga fekk da fi lan ngay bay han mot dafa am tendance dafa am aduna buy do da ngay dox di and ak mom mo tax mais wal sek deful dara lu ñaw 17 la sol 17 ñepp bi xew ta wal sek ku sañon dang koy jur wala mu don sa badjen wala mu don sa ndijay deugalawol deug man mi sama sañon mu nek sama mak waaw waaw mais est-ce que wal sek warna sol ay t-shirt yo xamne da fay promote ay gay pride est-ce que lool aussi lu rafet la ci doomu julit tay ji nit day sol t-shirt ko lay wote jigen bu xamni t-shirt goor jigen ni tay day sol tissetu faramason do xamni tissetu faramason kon da nga bëggone wali sék xamul né yéré bi mu sol lolu am drapeau arc-en-ciel bi non wali man lu xam lolu di def lolu faramarem du xam lolu di def lolu xamu ci dara lolu xam dara tisset la dal da ko génné mu rafet mu sol té essayé ni tisset bi ni bu ma ko joxone man dama koy sol lolu lér na ñëpp waw xam nga Sénégal dal mu ngi dal Sénégal dal dañuy gis panneau day di wax ay kaasu day jamour da lolu du yoon panu day yang fi 400 000 yang nañ ci wax da baye boy mu liggéeyum quand même amu nga xamanteni ni day tadal ay ki goor jigen la ak di goor jigen la su nekké goor jigen tamit nekk lu ko yaab lekko nako baam nekk lu la nekk lu la kenen bom la ka nekkal quand même ci encore dans limo la wax mok yalla quoi waaw mok yalla dal iya yow da licenciateur ba licenciateur yow li nes yow nang ko gëm man waaw sék dama gëm ni carrément du sax goor jigen jégué ko sax sénégal nan baye yaax der ci encore dans lu la worul la man lu la moy wax waaw diga wax nak na gëna gor gor da baye wax du baye waxu nit ñi dal lol da la moy wax quoi ye dal moy faramare bi dal na dese gëm bopam quoi da mu baye gor jigen digé pousser digé jidal ñu sol seen logo quoi da mu baye waram da né da baye waram ba ekki fi don faramare na baye waram ko dina faramare baye fal da ngay baye sa war man lol la gëm né gor jigen digé pousser ñu sol seen logo man doma yoy faramare da ngay gëm sa bop ya woré walu da ngay ñëw gëm sa bop traverser sa life mais nga top goor jigen ni sol sen logo pour touré ñaar waré sék yéré goor jigen nga sol deugal ci yéré goor jigen nga sol tamit amul mu ñak xam xam na lu mu sol bu baax star lu muy xam lu muy sol da koy xam waré sék dafa gëné japp nga mu gëm la lool la amul lu may wax na bay lu muy def te gëm bopam bay waram